Seex Tijaan na man gaaya buñ demee ca Mawlaaya ko ba gis mu am raaya Seex a tax mu doon waaja sant gërëm laa ni war na jàmbi bum waane loolu la buur bi santaane ak Rasuulu mi waaja Seex Tijaan na man gaaya buñ demee ca Mawlaaya ko ba gis moom raaya Seex a tax mu doon waaja kuy jullit naam farlu bum xañaante nay doylu nay woyof te bum rëylu bum saboote kuy waaja Seex Tijaan na man gaaya buñ demee ca Mawlaaya ba gis moom raaya Seex a tax mu doon waaja Seex Tijaan mayam wér na suñ cofeel ci moom tar na ngëp ci moom te gëm war na moo ñu doy te mooy waaja Nasir Sakho woyal Seex Tijaan mayam wér na suñ cofeel ci moom tar na ngëp ci moom te gëm war na moo ñu doy te mooy waaja soo gisee ku am xaajo mbaa mu tiit ba far xaacu mbaa mu jaaxle far jaaju mbaa mu laaj la kuy waaja Nasir Sakho wayal ne ko laaj ma bal pir bi dala waxam firnde soo bañee sa mbir tarde kañu dem ci sun waaja soo xasee ba waayoo ko mbaa nga gëm ko doyloo ko mbaa mu ñaan garaayoo ko dañ la wax ne yaay waaja loolu dëgg la xam na xaas Seexu Tijaan xam na xaas ci yoneen bi lim fi def ci diiwaan bi dootul am ci kaw dun bi kum ci fal mu doon waaja doo ko laaj Seexu Tijaan doo ko laaj mu naan xaama doo ko ñaan mu naan xaama xam na ngën ci maqaama kum defer mu doon waaja waaw loolu dëgg la moo di xutbu maktuum bi moo di faydu samdaan bi moo di xutmu azma bi kum gërëm nga doon waaja Seex Tijaan moo di njiitu axyaar yi yor na mbooti abdaal yi kum ci doon ci awtaadi yeey Seex a tax ñu doon waaja loolu dëgg la soo ne Seex mu naan maa ngi luy sa soxla cëri yaa ngi maa la war lu naat daange soo ne Seex mu naan maa ngi luy sa soxla cëri yaa ngi maa la war lu
naataange gayi naan la yaay waaja waaw kay ma wax la Njool Fuuta moo ko fal ca biiru Fuuta ak feneen fudul Fuuta foofi dem mu mat waaja loolu dëgg la Moodu Xaali comme noonu mbooti seexa mel noonu kum deber du am coono dañ ko wax ne mooy waaja soo xamoon mbiram xoy bu ay waay mbaa nga xam la nay xutubu mbaa ñu wan la luy jazbu kon nga xam ne mooy waaja mbaa ñu wan la luy jazbu kon nga xam ne mooy waaja laaj ko Seyxu Kurdiyu mbaa nga laaj ko Kuntiyu mbaa nga laaj ko Misiriyu dañ la wax ne mooy waaja kum ci deey ba wax loola kum ci deey ba wax loola mbaa mu jox la jëf loola foofi dem ñu doy loola teg ca wax ne yaay waaja Seexu Tijaan moo di katamu maktum bi katmiya yaay borom moo di xuru maktum bi moo di xatmu malam bi moo di muddi koom-koom bi gaa yi nañ ne mooy waaja Seex Tijaan foofi dem ci aalam yi ko fi gis ci waayam yi xoolal ma Seex Omar Ndaw Alaaji Malik Maam Abdalaay Ñas xam na cër ci mbootam yi ñooñu naan ko yaay waaja def na mboot ci doomam yi sol na leer ci ndongom yi xoolal ma Alxaaji Omar Ndaw Mawdo Malik mu baax ma xoolal ma Maam Abdalaay Ñas ay Seex Tijaan sol na leer ci ndongom yi def na xaas ci waayam yi waaji sëñ bi muy waaja xam na kersa xam jagle teg ca xorma tey bégle kum fi sampu day rek le garme piir la mooy waaja Seex Tijaan na mën gaaya buñ demee ca Mawlaaya ko fa gis moom raaya si xatax mu doon waaja ñoo ngi ñaan ci xormaam yi cër yu rëy ci xoosam yi def ñu doon ci waayam yi gaa yi naan ñi ñooy waaja woyi mooy lu fees tuuru lu ñu sol ci ay nuuru war na kat ñu koy jooru sax ca gëm ne mooy waaja xam na xaajo ak farlu teg ca mandu ak doylu Seexu Tijaan xam na xaajo ak farlu teg ca mandu ak doylu bañ na xaste ak rëylu wax ji jeex na mooy waaja Seexu Tijaan na mën gaaya bu ñu demee ca Mawlaaya ko fa gis Mawlaaya Seex a tax mu doon waaja